Sénégal ñoom duñ gis mukk lu rafet lu ñaaw la ñuy wax kon boo nekkee loolu da ngay jéem a ànd ak ñoom si. macha allah loolu tamit na dundee parce que xam nga woon na TikTok bi kese mais dafa ñëw yokku waaw. bëgguñu loolu ak tant la. tey lan nga ñuy ban seede yan kàddu seede nga yëkkati sa soxna malgré da nga ne xam nga ko carrément. waaw ku baax ku ma bëgg koo xam te ni dara du ko boole. ñëpp la bëgg moo tax xamul ku ko bëgg xamul ku ko bañ ku mu gis dalay boole ni boppam. sa biir wax ne nga ku mu gis daf lay foog di boppam des fois nga gis commentaire yi mu metti mais siiwul moo ni tëddee parce que xool nañ benn moment boo xam ne mariage am na mais da ngeen a bàyyi ba moment bii nii ngeen war a def seen xew lan moo doon a xaar bi wax ko coow la wala. loolu sax xam nga loo gis rek ñun maanaam ñun ñuy wax leen dëkk. looloo taxaw ñun nañ ko aj ba samedi mais du question ay coow affaire yooyu waaw ñun daw ñu loolu. mais bëri na ci commentaire yi ñuy wax ni que ni soxna Diarra sa soxna moo financé Fallou boutique beeg yoon dégg day genre. moom bu ko amoon da koy def de barki alxuraan boutique bii nii ñu xaar dara. personne moo ko def wala kon gars yi commentaire gars yi bàyyi leen foofu ñu dañoo bëgg a xam ma leen. lan moo tax loolu. Sëriñ Tuubaa da koy am bu yoroon 100 francs yow nga solo nit ku baax la wallahi asim wóoral si xamante ni nan la demee. yooyu noonu quoi mais taxul woon ñu seq benn yoru moon sax numéro après noonu fi ne nii daa demee ci gàlleem ñu toog waxtaan ñu tapissé tu vois dee quoi da doon tàng rek te man depuis bu ma xam depuis bi ma samay affaire day macha allah waaw si kasaare nga nekk tamit ci TikTok bi gis ni sa des fois tamit ñu laal sa nawle mu xaw la metti ku ci mel ni danu seen xarit muy bébé Binta na nga ko jàngatee. am na ko ci problème ay parents mu juddoo Sénégal ñaawlu. waaw bu dee wax du ñaaw la mu am moral rek nga xam ne fii moom Sénégal moom sëriñ si sax yàlla suñu borom sax dañ koy classe dul ku bàyyiwul Seydina Mohamed bàyyiwul sëñ Touba maam El Hadj Malick Seydina Limamou ñun jaam ñu xeebu ñu bàyyi dara war la si blessé. est-ce que si. mais comme ñu daan def noonu dañ koy wàññi saa benn nit man defatuma vidéo yi gëj naa ko def sama bitig laa moom séeréer shop sama bitig laa xam nga di jaay samay bagage publier loolu laay publier saa leen toll nii waaw maanaam am na stap comme tuuma dara man si yoon bi laa tey nan ngay dundee ak waa bu baax a baax waaw naa seeg ñoom tamit ñu baax ñu baax trop wan ma ko te di ko doxee am man buñ ma gisee tournage boole ma seen biir famille la daal bédé moom famille la quoi. intégration bi nan la demee. intégration bi dama toog un bon jour rek ñu ooma waaw ndax ñu liggéey ñu si benn problème wax wat gaalax yëgoo koor après daaw laa toog benn jour rek kilo woo ma la soxlaa. ba léegi mu ngi nice. muy cool waaw. est-ce que tey ñu ngi leen di xaar si bés bi. waaw am na ñu fi jot a ñëw waaw am na ñu ma oo téléphone nag. mais bu kenn ñëwee rek mel na ni ñëpp ñëw nañ parce que c'est la famille quoi. tey ban message ngay lancer rek vis-à-vis sa nouvelle vie lu mu ci mën pour tàggatoo. sama vie. maanaam
sa retour avec marié. waaw xam na lu garaaw rek am na lu ñuy waaj incha allah yàlla baax si beneen niveau quoi bu bokk la ñu doon dawee ñii ay kilifa lañ te étape bi ñu nekkoon dañ fa jóge nekk si beneen étape ñun ñëw ni pour def buzz dañoo ñëw pour def ka waaw tepp rek waaw. kon am na solo